mbokki jullit yi ñoo ngi sant sunu borom allah subhanahu wa taala di ko ñaan mu dimbali ni du ko ñaan mu jéggal nu sunuy ñaawteef nangul nu suñu jaamu yàlla di ko ñaan mu musal nu ci sunu ay bakken ak sunu ñaawteefi jëf di jullee ko sëlmal ca sunu yonantu ba muhammad ibn abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi di ñaan yàlla yal na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. mbokki jullit yi ginnaaw loolu ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala waaye di leen dénk ñun ñëpp ñu àndandoo ngoy ci li yonantu bi alayhi salatu wasalaam andi nan leen ca ngoy comme ni ñu ca yàlla ngoy loowe te ñun ñëpp ñu bokk xam ni li gën lu ab jullit di topp mooy loo xam ne yonantu bi alayhi salatu wasalaam da koo jàngale. li gën a yées ci mbir yi mbokki jullit yi mooy li nga xam ne dañ koo sos ci diine nga xam ne loolaay biddaa mbokki jullit yi bépp biddaa ak cànkute la te gépp ak cànkute bu ci boroom jógul ba faatoog moom fa mu jëm ak moom du baax. mbokki jullit yi alquran mooy buum ak yàlla gu dëgër gi. alquran mooy leerug yàlla gu leer naññ gi. alquran mooy buum gi ci gi nga xam ni ku ci jàpp yàlla yëkkati la. alquran mooy li nga xam ni képp ku ciy xool pour mu jubal la yàlla teg la ci yoon woo xam ni yoon wu jub la waaye mbokki jullit yi kuy jéem a wut ak njub bàyyi fi alquran kooka day sànku. alquran képp ku ko bàyyi ngir ak rëy rëylu yàlla dina fudd sa ndigg ci àdduna bala ngaa dajeek moom. mbokki jullit yi alquran la yàlla melal ni moom kat ak fàttaliku la ñeel mbindeefi. alquran la yàlla melal ni yërmande la ñeel jullit ñi. alquran la yàlla melal ni ak njub la ñeel ñi ragal borom bi subhanahu wa taala. mbokki jullit yi yàlla subhanahu wa taala wax na ca suuratu Taaha aaya téeméer ak ñaar fukk ak ñaar jëm ca kaw yàlla nee na fa képp koo xam ni topp nga sama njub gi fii ci àdduna doo sànku yowmal qiyaam doo texee di ko dal di ni waaye képp ko fi bàyyi sama njub gi fii ci àdduna du nga fi am dund gu ni karaj doo fi am mukk aw fit woo xam ni mooy tax ñu ni kii nekk na ku stable. waaye la ci gën a yéeme mooy yàlla nee na kooku wan ginnaaw alquran yowmal qiyaam buy dekki du ëndaale ay bëtam day silmaxa buy ñëw. nee na su ko defee bu làmbee bët yi fekk gisul ni yàlla ay yàlla man ci àdduna doon naa gis di waa lu tax tey nga bàyyi samay bët gisuma yàlla ni ko ca àdduna da ngaa fàtte woon sama alquran ja moo tax tey bi ma lay dekkal ma fàtte say bët. mbokki jullit yi yal nañu yàlla musal ci loolu. mbokki jullit yi ginnaaw alquran sunna si yonantu bi alayhi salatu wasalaam moo ngi fi. sunna si yonantu bi alayhi salaam mooy li nga xam ni mooy leeral alquran lépp lu alquran tënk sunna tënki na ko. lépp lu alquran résumé sunna ñëw na di ko détaillé lépp lu alquran gàttal sunna ñëw na di ko tasaare di ko yaatal di ko guddal di ko détaillé. yàlla wax na ci alquran boo demee suratu nahl aaya 44 yàlla nee na fa yonentu bi salaam damaa wàcc ci yow alquran damaa wàcc ci yow sunna pour nga leerale ci li ma wàcce muy alquranul karim kon kenn mënta jël alquran ni du ma jël sunna si yonentu bi salaam ñoom ñaar ay seex lan yoo xam ni boo ci jël bàyyi beneen ba rek saw doxin ca jëm ca yàlla doxin wa mënta jub. mbokki jullit yi ki gën a mucc te gën a nekk ci sécurité mooy ki nga xam ne daa jàpp ci téereb yàlla bi ak sunna si yonentu bi alayhi salatu wasalaam kookaa gën a mucc kookoo ëpp sécurité ñëpp. mbokki jullit yi booy wër waliyu dëgg ki ñuy tudde waliyu xoolal ki nga xam ni daa xool yoon wa yonentu bi salaam tegoon tànkaam mu ni ci laa fas yéene teg sama tànk kooku moom la yàlla tudde waliyu ci alquranul karim. mbokki jullit yi yonentu bi alayhi salatu wasalaam li wax ji bari nag li cool yi bari nag fëgg dënn bi li muy bari moom la ñu yàlla joxoñ ñi waajangoog ku ko topp jub amul keneen ko yàlla ni ku ko topp jub ku dul yonentu bi alayhi salatu wasalaam. yàlla wax na ca suratul ahzab aaya ñaar fukk ak benn ni fa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ni sama yonent bi ku bëgg roy waay bu rafet mu ngoog ni nag loolu nag may wax nag ñi nga xam ne ñoom laa koy jagleel mooy li man kaana yarju llaha wal yawma al axir képp koo xam ni yaakaar nga dajeeg yàlla te gëm ni bis penc dina ñëw booy royal waa jooju daal di nag wa dakara allaha kathiran ñi nga xam ni fuñ toll dañuy tudd yàlla ak di ko fàttaliku na leen leer ni waajaangooga mel ni ku ñuy wax ni ku bëgg tudd yàlla wala bëgg kaa fàttaliku naka yonentu ba doon defee noonaa yoon wa mbokki jullit nañu leer ñun ñëpp ni ku bëgg yàlla bëgg la yàlla subhanahu wa taala képp koo gis mu naan daa bëgg yàlla te bëgg yàlla bëgg ko yàlla wax nañu kuy bëgg yàlla bëgg ko nan lay def yàlla ni qul yow yonent bi neel
in kuntum tuhibbuna allah bu dee li ngeen di wax ni da ngeen a bëgg yàlla dëgg la ci yéen fattabi'uni kon topp leen ma bu ngeen ko defee yuhbibkumullahu kon yàlla dina leen bëgg. aaya bii mbokk jullit yi moom la ñu tuddee aayatul imtihaan borom xam-xam yi moom la ñu tuddee aayatul imtihaan mooy aaya d'examen. jullit ñi bu ñuy def examen aaya bi ñu leen di natte mooy aaya bii képp koo gis muy fëgg dënnam naan damaa bëgg yàlla man nangam sàngam wala ñu koy fëggal dënn xoolal nan la def ak sunna si yonantu bi alayhi salaatu wasalaam kan la gën a topp yonantu bi alayhi salaam yàlla nee na kooku laa gën a bëgg. moo tax yàlla ni ka gaa yooyu yor seeni làmmeñ di wax nee leen bu dee ni da ngeen a bëgg yàlla topp leen ma yàlla bëgg leen te yàlla bu leen bëggee du ci yem waaye da leen di jéggal seeni bakkaar. mbokki jullit yàlla wax na ci alquran ni ñi nga xam ne ñoo topp sunna si yonantu bi alayhi salaam dimbali ko àndoon ak moom ak ña nopp topp seen ginnaaw ñooña ñooy ñi nga xam ni ñooy ñu texe ña ñooy ñu raw. yàlla nee na falladina amanu bihi boo demee ci suratul araf aya 157 nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yonantu bi wa azzaruhu ba pare dal di koy ànd ak moom accompagner ko wa nasaruhu dal di koy jàppale dimbali ko ànd ak moom di xeex wattabau nuur alladi unzila maahu topp njub gi nu wàcc ci moom muy alquranul karim ulaika humul muflihun yàlla nee na gaa yu texe yaa ngoog ñooñu texe ña. mbokki julliti képp koo xam ne da ngay wuuteeg ndigalu yonantu asalaam di wuuteeg sunna si yonantu bi alayhi salaam kooka yàlla da kaa tëkku boo demee ca suratu nuur aya 63 yàlla nee na fa falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim nee na ñi nga xam ne dañuy wuuteeg yonantu bi buñ leen waxee rek ñu bëgg wax leneen ba wër yonantu bi alayhi salatu wasalaam yàlla nee na ñooñu nan xaar ñaar yii mu ngi ci seen kanam yàlla nee na ñooñu fitna dina leen dal fii ci àdduna buñ bàyyiwul loolu ñuy def te buñ dajeeg yàlla mbugal mu metti mu ngi leen di xaar ca yawmal qiyaama. mbokki julliti yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo wax ni mbooleem sama xeet wi yawmal qiyaama àjjana lañ jëm ba mu des ku lànk mbooleem xeet wi nee na àjjana la ñuy dugg yawmal qiyaama ba mu des ku lànk sahaaba yi ni ko ay yow yonantu bi kan mooy lànk dugg àjjana ku koy lànk yonantu bi ni déglu leen ma képp ku ma topp àjjana nga jëm képp ku ma mooy yaa lànk noonu la ko leeral yonantu bi alayhi salaatu wassalaam man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. mbokki julliti saxaabi bi ñuy tuddee al Irbaad ibnu Saariya nga xam ni bokk na ci ñi àndoon ak yonantu bi alayhi salaatu wassalaam démb ak barki démb doon xeexandoog moom Irbaad ibnu Saariya dafa nettali ab xadiis nee na yonantu bi alayhi salaatu wassalaam dafa mës a yéeg ca minbar ba xutba goo xam ni xutba ga dem na dayoo ci daw yaram nee na xutba ga keroog nee na mbooleem xol ya tooy nañ waaye amul ku nekk fa mu doon xutba lu dul ay rangooñam topp na lex ya di wàcc ndax xutba gu yéeme. nee na bi mu xutba ba ca biir ñu ni ko ay yow yonantu bi xutba gii day daa mel ni xutba tàggatoo la yow da ngaa mel ni koy tàggatoo ay waay waa dénkaane nu nag kon yonantu bi ni leen usikum bi taqwallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla wa sam'i wa taa lu ngeen dégg ni maa ko wax gaaw leen topp ko bu leen nekk di xaar wa in kaana abdan habashiyan même ki leen koy digal sax bu nekkee ko ñàkk solo ci yéen ba nekk ab jaam boo xam ne jaam bu ñuul la sax nee na leen maa ko wax gaaw leen ngeen topp ko nee na leen maa ko tere gaaw leen ngeen bàyyi ko dal di leen ni képp ci yéen ku gudd fan sama ginnaaw na gis ak wuute gu baree ci sama xeet wi jullit ñi dinañ xàjjat li ko ay kuréel yu baree bari nee na ku fi fan wu gudd bàyyi di nga ko fi fekk gaa yi ne ko kon bu boobaa nu ñuy def mu ni wuute googu bu ñëwee jullit ñi bari ay kuréel nee na bu boobaa maa ngi leen di dénk sunna si ma nekkoon man doon ci dox xam leen ni loolaa yoon wax ak sunna si nga xam ni moom laa fi bàyyil sama ñeenti xalifa yi di Aboubacar Omar Ousmane Ali nee na sunna soosa na ngeen ko jël nee na bu ngeen koy jël nag na ngeen ko ŋànk ca seeni dëgëj ndax jamono jooju téye sa diine day jafe mu ni nag na ngeen moytu yi nga xam ni dañ koy sos ci diine sama ginnaaw te na leen leer ni lépp luñ sos ci diine di ko tudd ak jaamu yàlla loola bidaa la te bépp bidaa ak sànkute la. mbokki julliti dund leen ba yegg si jamono joo xam ne mbokki julliti yonantu bi alayhi salaatu wasalaam lam bàyyi woon ginnaaw ak li nit ñi yor léegi boo koy xool da nga naan lu weex ak lu ñuul wala boo koy xool da nga naan penku ak saw ni ñu wutee wala boo koy xool da nga naan géej ak safara ni ñu wutee ñoom ñaar nit ñi léegi li nu yor ak la yonantu wasalaam yoroon mbokki julliti soree nañ lool mbokki julliti yàlla seede na ni yenn saa yi sax nag nga dox ba gis nit ñi sos ci diine ji loo xam ni waxuma la diine waaye xelum doomu aadama xel mu neex sax da ko dul nangu mbokki julliti
lu mbir yi bari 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 nag mbokki jullit yi nan leen xam ne la yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ginnaaw loolaay la wér. lépp loo xam ne ginnaaw yonantu bi leen ko sos mbokki jullit yi lu mu rëy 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 luñ ko médiatiser lu ko àdduna bépp songandoo mbokki jullit yi la baaxoon démb mënta bon tey la bonoon démb mënta baax tey. yàlla wax na ko ci alquran mu leer naññ qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiis yàlla nee na yonantu bi asalaam lu àdduna yàgg lu baax ak lu baaxul duñ mus di yem dal di ni nag donte di ngeen dund ba bis ñëw lu bon tasaaroo goo xam ne ñépp dañuy yaakaar ni lii lu baax la nee na waaye fekk woon nag mënta nekk lu baax mukk ndax daa bonoon démb. mbokki jullit yi ñoo ngi maytulee suñu bopp di leen moytuloo sos ci diine lu ci bokkul. mbokki jullit yi ñun ñépp nañ leen xam ni sos ci diine daa nekk loo xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ci mere nit te sos ci diine daa nekk loo xam ni tuumaal yonantu bi la alayhi salaatu wasalaam ndax saa boo sosee si diine rek nee nga yonantu bi matalul damay mottali te mbokki jullit yi yonantu bi yàlla daa tamponné wax ni mat na yonantu bi door génn àdduna al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina mbokki jullit yi yéen sos ci diine sunu jamonoy tey boo ko doon compter ci ay baaraam mënu koo compter yàlla seede na ko waaye ci gàttal ñu xam ni mbir yi nu sos ci diine ñaari façon la am na mbir yoo xam ne dañ koy sos ci diine mu nekk loo xam ne ci mbiri pas-pas lay aju nga xam ni pas-pas la loola moo ci gën a garaaw moo ci gën a yéeme loola nag lu teel a feeñ la ci xeet wi xam ngeen ni ñii ñu tudd ar-rafida nga xam ni daanaka ñoo wax ni ñoo dem bay wax sax ni Ali ibn Abi Talib yàlla la nga xam ni ñoom daanaka ñoo jiite ca ñaray Ousmane ibn Affan keroog rendi ko ca yawmu daar ñooñu bidaa bi ñu yor bidaa pas-pas la. am na ñu ni tudde al Jahm ibn Safwan moo ko sos moom it ca kuréel yu njëkkee la bokk moom it. am na ñu ni tudde al Xawaarij nga xam ne Abdullah ibn Saba bokk na ca ña si gën a fës ca ña ko sos. am na ñu tudde Mu'tazila nga xam ne Waasil ibn Ata moo ko sos ca histoire am ba doxoon digganteem ak al Hasan al Basri. loolu yëpp ay kuréel la yoo xam ni kuy jàng histoire yu islam da nga koy jàng kuréel bu nekk am na nu mu juddoo woon am na noo xam ni noonu la avancé di avancé ba mujj far nag ñu daal di nekk ñoo xam ni ñu bëri sax ci borom xam-xam yi dañuy mujjee wax ni kuréel yooya képp koo xam ni da ca doon askanoo ci jamono yooya ndax xam ngeen ni kuréel goo xam ni ñoo dem fekk Ousmane ibnu Affan ak Ousmane na mu mel ba malaaka yi di ko rus ñu jàpp ko rendi ko. xam ngeen ni mbokki jullit yi googu kuréel xam ngeen ni sànku nan ba pare nag di askanale seen bopp ci biir diine islam mbokki jullit yi beneen façon biddaa bi mooy biddaa boo xam ni yeggul ci pas-pas waaye ay jëf lay nekk nga xam ni nit ki day jëf ci diine jëf joo xam ni day jàpp ni li jaamu yàlla la te loola ndekete woo dug jaamu yàlla yàlla nañ ci yàlla musal mbokki jullit yi dafa bëri loo xam ni benn boroom xam-xam li mu wax muy imam Shafii dani man ndëy mooy yàlla moo ma gënal def biddaa ci diine ñu ne que loolu nu mën a nekk mu ne ndax kuy mooy yàlla bis dina ñëw nga tuub ndax di nga xam ne li ngay def baaxul mu ne waaye biddaa li tax mu garaaw da nga koy def yaakaar ni da ngay jaamu yàlla bala ngaa xam ni du jaamu yàlla rek ñu sóor la ci biir suuf wan la ginnaaw yàlla wan la ni la ndekete woo la nga doon def du jaamu yàlla mbokki jullit yi man leen xam ne ñun ñëpp lu ñuy tudde ak jaamu yàlla ni ko boroom xam-xam yi di waxe da ngay taxaw ban la ni demal nga door a dem waaye lépp lu ñuy tuddee aada da ngay dem ban la ni taxawal nga daal di door a taxaw loolu nag wax ju xóot la ci diine jaamu yàlla gomu man di doon ak lu mu man di mel daa war a fekk ñu ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam kat joxe na ca ndigal wala mu am cosaan ca la yonantu bi alayhi salaatu wasalaam doon def su ko defee nag bu dee jaamu yàlla goo xam ne yonantu bi da ko doon def comme tudd yàlla comme julli comme or jaamu yàlla gum man di doon bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo utal ab lim nit ki amul droit dañ koo utal ab lim bu fekkee yonent bi daa boyal amoo droit nga utal ko ab lim lu yonent bi boyal dañ koy boyal lu mu utal ab lim dañ koy utal ab lim bu fekkee yonent bi asalaam da koo utal jamono kenn amul droit utal ko fu dul foofu ci misaal aj màkk am na jamono am na place képp koo gis mu jekki-jekki ñi day aj màkk def ko ci jamono judul jamonoy aj xamal ni loola bi daala ci diine képp koo dégg mu ni day aj màkk def ko ci place bu dul màkk xamal ni loola bi daala ci diine yeneen jaamu yàlla yépp nag noonu la nag lu islam utal place amoo droit utal ko feneen place lu islam utal jamono amoo droit utal ko feneen jamono waaye loo xam ni islam neewul lii jaamu yàlla la amoo droit ni jaamu yàlla la lu ko mooy boo ca nekkee ñaari mbir moo la ca mën a fekk te benn oyofu ci nag
bu njëkk ba mooy dajeeg yàlla yàlla duma la ca kon ni ko yàlla waxee léegi ci alquran ca suuratu nuur. ñaareel ba mooy dajeeg yàlla yàlla ni la amoo fi dara comme nam ko waxee ca suuratul kahf bi benn baaxu ci mbokki jullit yi mbokki jullit yi nan leen bàyyi xel ni bis day ñëw ñun ñëpp ñu génn àdduna dajeeg yàlla yàlla subhaanahu wa taala kenn ci ñun mënta amu lay sunu diggante ak moom wallahi yàlla wàccoo na ak ñun yàlla yónni na ab yonant bu ñu tuddee Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñëw na am na ci kaw suuf ñaar fukki at ak ñett yoo xam ni woote na ko jëme ci diine yàlla wàcce ci yonant boobee ab téere bu mu tuddee alquranul karim téere boobee yàlla wax na ci biir téere bi ni téere bi amul lu mu bàyyi fii ba kera àdduna di tukki ci lu jullit ñi war a dundee téere ba léegi mu ngi fi sunna sa kay leeral ba léegi mu ngi fi kon bokki jullit yi li ñuy dénk suñ bopp di ko dénk suñ bokki jullit nañ leen dem jëli téere boobee te ñu xam ni lépp lu mu man di doon ñun ñi di ko tuddee jaamu yàlla lu mu rëy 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 lu mu fes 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 wallahi alladi la ilaha illa huwa bu ko yonante bi alayhi salaam jàngalewul mbokki jullit yi fii ci àdduna la yem waaye mënta yegg bukk yowmal qiyaam am na ku ñu tuddee Amr ibnu Salama nee na dañoo mës a toog ci buntu Abdullah ibnu Mas'ud xam ngeen ni Abdullah ibnu Mas'ud kenn mënta wax ñi jege woon yonant bi te doo wax Abdullah ibnu Mas'ud nga xam ne moom lañ daan wax saahibu sawaadi nabi alayhi salatu wasalaam yonant bi fu mu musaana jëm sax bu demee bay dugg foo xam ne day summi dàllaam Abdullah ibnu Mas'ud mooy jël dàll yi daal di koy bokk ci li nga xam ne moo di poqataan bi nga xam ne daanaka mën nga koo tudde bëkk néegu yonant bi alayhi salatu wasalaam yonant bi bu musaana tëdd biir néegam di nelaw Abdullah ibn Mas'ud day tëdd ci bunt bi di xaar fajar jot yonent bi yeewu mu duyal kam ndox yonent asalaam dal dem jàpp ci nga xam ne yonent bi daal bu duggee ci biir néeg soxna yi wala yu demee noonu ci la Abdullah ibn Mas'ud di tàqalikoog moom lu dul loolu mook moom ñooy nekk Abdullah ibn Mas'ud mii kon bu nekk lay jóge ci yonent bi alayhi salaam mbokk julliti kon ñu war koo jël nag Amr ibn Salama nee na dañoo mës a toog ci buntu Abdullah ibn Mas'ud fekk jamono jii muy wax nii booba yonent asalaam génn na àdduna lu yàgg nee na am benn bis Abdullah ibn Mas'ud war a génn dem ci jàkka ji pour julli ji nee na bi ñu taxawee ba ci yàgg Abu Musa al Ash'ari yi dal di ñëw xam ngeen ni Abu Musa al Ash'ari yi moom it ca magi démb la bokk ca ña jóge woon Màkk la bokk moom it ca saxaaba yu mag ya la bokk nee na bi mu ñëwee dal di ñuy wax ni Abdullah ibn Mas'ud ndax génn na ci kër gi wala génnagul ñu ni ko déedéet génnagul de nee na mu toog ci jàkka ji tuuti nee na bi mu toogee dal di jóg dugg ci biir kër Abdullah ibn Mas'ud dal di ni ka ay Abdullah ibn Mas'ud ndax gis nga li ma gis ci jàkka ji léegi ndax gis nga li ma gis ci jàkka ji léegi Abdullah ibn Mas'ud ni ka loo gis mu ni ka gis naa mbir mu yéeme mbir mu tiitlu mu ni ka loo gis mu ni ka boo toogee tuuti di nga ko gis ndax gis naa ay nit yu toog ci biir jàkka ji ñoo ngi def ay kuréel ci biir jàkka ji nee na kuréel bu nekk am na ku ko jiite waaye kuréel bi ki ko jiite yor na ay xeer di wàññi xeer yi yenn saa yi mu dal di yor day yor lu ma téeméeri xeer buy sànnee benn xeer dal di ni wax leen allahu akbar ñëpp wax allahu akbar sànniwaat beneen allahu akbar ñëpp wax allahu akbar maanaam ñëpp wax allahu akbar téeméeri yoon nee na su ko defee bu téeméeri matee mu ni wax leen laa ilaha illallah téeméeri yoon ñëpp wax nee na bu téeméer bi matee mu ni wax leen subhanallah téeméeri yoon ñëpp wax Abdullah ibn Mas'ud wax ni dal di ni ko yow loo leen wax yow Abu Musa al-Ash'ari loo leen wax bi nga gisee loolu mu ne ko ah waxaguma leen dara de ndax yow laay xaar ndax xam na ni kii moo ko ëpp xam-xam kii moo ko gënoon a jege yonentu asalaam mu ne ko yow laay xaar mu ne ko lu teewoon nga wax leen ni leen dee leen wàññi seen i ñaaw téef bu ngeen ko defee ma garanteel leen seen yu rafet daldi ni ko dañ dem ànd ak moom waaxu dugg ci jàkka ja fekk leen ñoo nga def ay kuréel toog ku nekk yor sa téeméeri xeer di tudd yàlla Abdullah ibn Mas'ud ni leen waa yéen ñii li ngeen di def mooy lan ñu ni ko dañuy tudd yàlla mu leen ni waa yéen teewoon ngeen a lim seeni ñaawteef ma garanteel leen seen yu rafet gaa yi ni ko ah ñun kat wax dëgg nag tudd yàlla dong nga la ñuy def dañoo toog di xaar julli ñu tudd yàlla rek Abdullah ibn Mas'ud dal di leen ni ay waay ji waay yéen a teel a alko waa yéen saxaaba yonent bi ñoo ngi nii faatoogun sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéreem yi mu doon sol moo ngi nii ràppagul ba léegi nit ñee ngi koy sol yonent bi alayhi salaam ndab yi mu doon toggeeg yi mu doon lekk ba léegi moo ngi nii yàqoogul kon yonent bi mu fi jógeeg léegi yàggagul kon dal di leen ni maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakken moo ngi ci loxoom ñaar yii benn naa ci mën a am bu njëkk bi mooy yéen ñii toog ci jàkka ji di def loolu benn yéen a gën a xam yonent bi alayhi salaam yéen a ko gën a jub aw yoon loolooy benn bi wala
lii ngeen nekk nii ak cànkute la bu ngeen duggee ci biir bàmmeel yàlla dina leen ci duma. nee nag ñaar yi benn naa ci mën a am yéen a gën a jub yonantu bi wala bu ngeen duggee bàmmeel yàlla dina leen duma. gaa yi dal di ni que ñun day wax dëgg lu baax dong lañ ci jublu ay tuyaaba dong la ñuy wër. bi ko gaa yi waxee lan la leen Abdullah ibn Mas'ud wax Abdullah ibn Mas'ud wax leen ni leen ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te yoon wan aw di ut lu baax du yoonu ut lu baax. mais nee mu ni leen loolu bari na nit koo xam ni day ut lu baax te yoon wam jaar di ut lu baax nekkul yoon wa lu baax nekk. dal di leen ni wallahi maa dégg yonent bi salaam mu wax sama nopp bii moo ko dégg mu wax ni waat naa ci yàlla ni dina am ñu ñëw sama ginnaaw ñoo xam ni dañuy jël alquran di ko jàng te alquran di du romb ba seen loos. mu ni man day yaakaar naa ni yéen ñii lii ngeen di sos nii ci diina ji te demagul fenn damaa jàpp ni ñooñee yonent bi salaam doon wax yéen ñii laa yaakaar ni yéen lay doon. Abdullah ibn Mas'ud bi mu ko waxee ba pare ci lan jóg dal di dem Amr ibn Salama mi nettali xadis bi nee na wallahi keroog bi Ali ibn Abi Talib bi muy xeex ak xawaarij yooyee nga xam ni ñoo rayoon Ousmane ibn Affan nee na ñooñu toogoon ci jàkk ji ñëpp gis naa leen ci kuréel boobu lan bokk ñoom. pour wane ni Abdullah ibn Mas'ud kon li mu waxoon kon loola mooy li am. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di dénk suñu mbokki jullit yëpp ñu xam ne yonantu ba sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ngi ñuy xaar. yonantu ba alayhi salaatu wasalaam moo nga fam nekk di ñu xaar wallahi waxoon na ko ne woon na maa ngi dem waaye maa ngi leen di xaar ca déeg ba gaaw leen ngeen fekk ma ca déeg ba. mbokki jullit yi yonantu bi moo wax ci làmmiñu boppam wani am na ñoo xam ne yawmal qiyaam dinañ ñëw ci déegam ba di naan si malaaka yi di leen dàq kon ni ngay dàq ay bëy yuy ruur nee na ma leen ni bàyyi leen ñii ci sama xeet lan malaaka yi ni ko ñii xamoo luñ def sa ginnaaw diine ja nga bàyyi woon ñi dañ koo soppi dañoo dolli dañoo wàññi dañoo changé lépp loo bàyyi woon lu ca nekk rek am na loo xam ni changé nañ ko ci. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala te bokk na ci ragal borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ni ñoo ngi koy def ci jaamu yàlla mbokki jullit yi nan leen laaj yonantu bi alayhi salatu wasalaam nan la demee woon ak moom. mbokki jullit yi lépp loo xam ni jullit ñee ngi koy def tudde ak jaamu yàlla yonantu bi bu ñëwaatoon tey nga xam ne danaan lii lu mu doon nan leen xam ne bi daawa ngoog mbokki jullit yi te mbokki jullit yi yonantu bi wax na yàlla wax na mbooleem boroom xam-xam yi wax na nañu leer ni ñun ñëpp ci bokk yem wallahi kenn ci ñun mënta génn àdduna ñu suul ko ci biir bàmmeel muy amulay digganteem ak boroomam lu wax ji bari bari nag kenn mënta amulay suñu diggante ak suñu borom ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal nañu nangul suñuy jaamu yàlla ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal nañu tënk ci njubug yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu boole ci ñi nga xam ne yonantu bi dina kontaan ci ñoom ñu kontaan ci yonantu bi alayhi salatu wasalaam yal nañ bokk ci ñi nga xam ni lu mbay mi yàgg waar wi yonantu bi alayhi salatu wasalaam rëddoon ni sas waa ngoogu duñ ko génn mukk di bàyyi feneen yal na borom bi subhanahu wa taala yërëmal ñu suñu mbokk yi génn àdduna yal na borom bi subhanahu wa taala boole ñoo ko yonantu bi alayhi salatu wasalaam dëkkuwaay ca biir jannatun tajri min tahtiha al anhar اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا الإيمان إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا من الشاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها واتمها علينا اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من البخل والكسل وأرذل العمر وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله